tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan owe kontaan na owe. waa nijaay yow sa suba ba léegi nga nekk fii di yuuxu rek nijaay te joxe goo sax dépense waaye yow loo xewle sax tey. xanaa yow moom yëgoo li xew Modou sama rakk ji xaritam ba muy àndal laay mu ne dafa ñëw des fois de war nga koo xam ma gëm bu jigéen awa moom la ñu fal ministre te yoo xam ne ministre Sénégal fii ku ñu fal ministre say xeet ñi nga xam say dëkkandoo say noon sax toroxte da leen wàcc ñun moom instant yi moom toroxteeg ñàkk wàcc nañu ba faw waxal rek la nga gën a bëgg waaw après moom mu géré ko ministre dégg naa seen bureau yi du leen jëlal xaalis mu fees ku mu tibb rek di joxe. man kay su may jàppale na ma jàppale rek lu ma wutee taawal def si ay ndugg di jaay. xam nga nag yow lu ma metti si yow say bëgg-bëgg bëriwul waaw yow sa jëkkër rakkam xaritam magam bu jigéen ñi fal ko ministre am loo koy ñaan du ay taabal ak yu kenn xamul booy ñaan doo ñaan ay kër ak ay oto ministre lañ ko fal ah papis yow papis mu ndaw bébé yow lan nga bëgg yow. kusi luy loolu luy kusi luy loolu. kuus de lay wax moom de kuus AZT la bëggul kuus yi ma koy kuusee. ah wax nga dëgg nag kuus à garde bi lañ war a ba kuus AZT dafa xew wax nga dëgg kuus googu naa la ko lijjantil waaw mbégte rek ci ministre. xam nga nag problème bi fu mu nekk mooy man miinu ma ko bu baax loolu rek kay problème bi te bëgguma woon ay intermédiaire parce que intermédiaire yi en général bu la joxee 2000 ñi jël 1000 francs jox la 1000 francs dama bëggoon rek na wax ak moom direct waaye nag miinu ma ko xam naan may jaar sama rakk ji rek mu jaar si xaritam mi jaar si magam. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale